salaamaaleykum yéen ñi baaxoo suivre seen bii di informatique facile te ñu présenté leen connecté sa whatsapp nga connecté sa machine ordinateur bu dee sa machine dañ see def whatsapp nga bëgg whatsapp bi nekk mo sa téléphone nga connecté ko mooy sa machine. léegi nooy def da ngay ñëw fii si ñetti trait mooy si kaw nga ñëw fii nga dugg paramètre. boo duggee paramètre dina indil benn scanner ma ci kaw mooy sa photo profil dina nekk sa côté ndeyjoor dafa gis benn scanner foofu ngay bës boo bësee foofu tamit dina la indil scanner bi bu ko defee après bu la indilee scanner bi da ngay dem sa machine sa ordinateur bi whatsapp bi nekk foofu ngay cliquer whatsapp bi foofu ngay dem après nga génnee whatsapp bi. mooy boo génnee whatsapp bi dina la indil comme genre scanner bi comme nii nu mu ko defee nii moom nga koy defee dem sa machine daa koy scanner bu ko defee man sama machine laa ma daa amul connexion moo tax bu amul connexion da la koy indil bu la indilee scanner bi da nga koy teg nii rek ba mu signalé directement après muy soog a ñëw loolu la indi doon di leen jox dig daje si yeneen vidéo jaajëf.